بسم الله الرحمن الرحيم. tey nag barab bii nu nekk muy jumaayi Cheikh Ahmadul Khadim fii ci Parcelles Assainies ci unité 7. bu ma waxee ne xam naa ci Serigne Mourtada loolu bari loolu dana yóbbaale jumaa ji ndax bis ba ñuy pose première pierre bi fi la ma fekk te ba bis ni tey jii li fi xew lépp xam naa ca lu bari. kon tey nii nga xam ne noonu la barab bi mel tabaarakallaahu ku fi ñëw sa xol sedd pastéefam moom la bu ànd ak tawfiq waaye ànd ak nag jullit yi dëkk ci koñ bi ak mboolem sax buntu kër yi même bu fekkee wuute nañ li ñuy wax naanuwaay moo xam tariixa la wala association buñ ko wuutee it ñoom ñëpp ànd nañ nekk ci ginnaawam taxawu ko jàppale ko waaye rawatina taalibe yi ndax barab bi barabu Serigne Touba la boo xam ne Serigne bi dafa yaatu te yaatal koo xam ne dégg nga fa muy waxee la ca sëg dégg toll nag boo jiitee mbooloo yaakaar naa ne fu waay mën a bokk da nga ko mën a boot da nga ko attan da nga ko xajoo da nga ko muñal te loolu moo tax quartier bi ñëpp ànd doon benn nekk ci ginnaawam ba liggéey bi toll nii kon loolu faaw ñu tudd ko bala ñoo tàmbali thème bi ñuy wax te dafa mel ni sax thème bi dafa am relation lool ak jumaa ji ak quartier bi ak ñi fi dëkk ndax jumaa lan mooy taxawaayam ci ab société ngir defar ko su fekkee mbooloo dañoo ànd ci anam gu rafet ba jëmmal lii mel na ni ay afraad ay benn yu defaru ñoo daje pour defar waaye defar googee nag dafa laaj lu bari biñ àndee defaroo dafa war wa aslihu daata baynikum kenn ku ne jàpp ne sa moroom mooy yow yoway moom loola dana dimbale njaboot gi ci seen suuf ñoom ñi nga xam ne egsee guñ ci xam luy jumaa egsee guñ ci li ci am responsabilité balaa loolu lépp nag dañuy tudd li ñuy wax masuliya mooy responsabilité muy warteef loolu yàlla da ko bindee ak nit keroog mu ñëwee ci suuf ba mu koy génn daa am lu ko war wala daa am yu ko war yooyee ko war nag bu ko ku ne taxawee société bi day baax bu ko ku ne taxawee société bi day baax gone gi bu ñëwee ci àddina xamul dara am na ñu yor ay responsabilité am loo xam ne mënu ko wàcc dañ ko koy defal su demee ba ña ko koy defal noppi ca mu yoreel ko boppam yoreel ko keneen am yeneen responsabilité yu ko waraat kon bu suñ borom tabaraka wa taala waxee ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ne masajid yi mooy buyutullah la tamna'u ima allahi masajid allahi ba muy wax ci jigéen ñi julli ji am ñu leen bëgg a tere mu ne bu leen tere jaami yàlla yu jigéen yi néegi yàlla yi waaye déggewuñ ca ne day farata ci ñoom waaye bañ coobarewoo bëgg caa dem te charte ya daje ci ñoom nanguwul ko leen ko tere ndax daana wax ne jigéen ñi buñ jullee ba noppi yonent bi ne képp ku ci laal cuuraay wala googa bum ñëw ci suñ jàkka kon booy dem ci jàkka war ngaa bàyyi xel ne am na noo war a mel bu charte ya dajee kon maa ngi ñëw ci turu rek li waral ñu bëgg a wax ne jumaa néegub yàlla la bi mu doonee néegub yàlla it barab la boo xam ne fa wa rabbika la nasalannahum ajmain amma kaanu yaamaluun responsabilité taxaw na foofu yàlla nee na maa ngi giñ
yow Muhammad maa ngi giñ ci sa borom ne képp ku mën a doon li nga xam ne moom la nekke bu ëllëgee dees na ko laaj. kon melokaan yooyu ñu war a mel ak taxawaay yi ñu war a taxaw ci tabax société, ci jekkal ko, ci defar ruuxu nit, defar xelum nit, defar yaramu nit, ba ci defar jëmmam, loolu lépp mooy ak defaru ci nit. soo ci amee mbooloo moo xam ne ñépp noonu lañ mel mooy am nga société bu defaru. léegi loolu nag jumaa ci boppam lan moo ci wàllam pour nit ñooñu mel noonu. buñ tàmbalee ci taarixu binaa il masjid ak dëwr taxawaay bi ci yonent bi taxawoon ak yitte ñi mu ko joxoon danañu wan ne jumaa nekkate mooy lépp, jàkka mooy lépp. yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu nekkee Màkka booba wàllu daje, waaraate, jàng alquran, wéttali konte ci seen ruux, dañoo amoon kër goo xam ne Arqam ibnu Abil Arqam moo ko moom. ñu bàyyi xel ne lislaam coobarewu mën nañ ne moo ko indi fi mu nekk. kooku daa joxe këram. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaan yi bëree guñ woon waaye fa lañ doon làqatu wéet fa tëju di jàngalante, ndax booba siiwal ak yaatal liñ yor jotagut. ndax ndekete kon booy togg dara da ngay teey ba muy ñor, bu ñoree ba génne ko jot, boo koy génnee daa am étape boo ciy génne ak ñoo xam ne ñoom ngay jël copte leen ñoo ñu yëg ko, bu waree jàll ba ñépp jot ci nga doog koo def. jamono boobee yonent bi alayhi salaatu wassalaam kër gu Arqam ibnu Abil Arqam moomoon coobarewu ko, fa lañ doon dajee. waaye ba mu defee fukki atam ak ñett ba gàddaay dem al madinatul munawwara, ba mu daataan egg sax fu ñuy wax Quba, fa ko ajjuma waru ajjuma ba mu ko jotee fa mu ko njëkk a fekk foofee defar na fa masjid ñu koy wax masjidu Quba. boo jógee Màkka jëm Madina bala ngaa egg ci kilomètres yu néew moom ngay njëkk a jot. ba léegi mazaar la, gis nga ko, demagul amagul dara waaye def na jullikaay. xanaa kon liggéeykatam bu tedd bi nga xam ne mbokk mi ngi wax léegi ne ba nga xamee ne ma ngay tegale ay bant di ko def jàkka, ñu wéq bant ya tasaare ko ne ko fii jàkka xewu fi, ma ngay wane ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa jóge Màkka jëm Madina, eggagul fa mu jëm te sori na fa mu jóge, waaye ma ngay bàyyi xel yàlla ba di fa tabax, di fa defar ab jullikaay. boo fa demee da nga xam ne jullikaay boobu defaraat nañ ko sax as defar, waaye xam nga ne lii yéenee fa nekkoon, waaye mook jamono soree nañ lool. kon ka doon defar bant yooyee moom bëtam ak xelam ak ruuxam mi ngi ko teg ci sayyiduna rasul sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la wax ne ubaayi'u al yawma rasul al mustafa fi xidmatin wa as'alullah al wafa. sama jaayante ak yonent bi ci liggéeyal ko maa ngi koy feddali tey ñaan yàlla mu dimbale ma ba ma matal jaayante bi. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu eggee itam madinatul munawwara, ba mu eggee fa gëléem nga yësoon ci gàttal daf ko daal di laaj ngir def ko jumaa. amagul sax fu mu dal. Abu Ayyub al Ansari famille boobu seen kër ga wala pàkk ba nga xam ne gone ak gone moo ko moomoon wala ay gone, seen kilifa bëggoon na jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi sabilillah ñu def ko jumaa. ginnaaw bi yonent bi ne bi mu ko laajee, ndax biñ jàppee ci gëléem gi ku ne bëgg ne sa kër lay dem, yonent bi daf ne da'uha fa innaha ma'mura, gëléem gi bàyyi leen ko ci sagoom ndax ci ndigal lay dox. gëléem gi di dox di daagu ba yàggu mu geesu ndeyjoor càmmoñ daal di sukk daal di yës barab boobee yonent bi ne fii la. ndekete foofa moo waram doon masjid ji nga xam ne mooy masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. ba loolu amee ba mu sàkku ko ñu ne ko dañ la koy jox fii sabilillah, mu ne déedéet, laa axuduha illa bi thaman,
duma ko jël lu dul ci njëg. ñu daal di ko koy jaay mu jënd ko lu koy waaye di jàppale te njëg da nga ko cay jàppale waaye barab bi ay jirima ko moom teel naa xam kon ne ki gone yi ko moom seen xàq la kenn waru koo jël di ko dugal ci lislaam waaye ñoom ñoo ko moom nañ leen ko fi bàyyi mu daal di koy jënd ba mu ko jëndee ñu koy liggéey moom ñoo ma ko àndoon ñoo ànd liggéey ba liggéey ba egg barab boobee mboolem ku ñuy tudd ci ñi àndoon ak moom foofee lañ la defaree wuñ la ci néeg defaree wuñ la ci kër defaree wuñ la feneen kon jumaa taxawaayam ci lislaam xanaa tàmbali naa leer ne moom kese moo mën a defar nit ndax ñëw leen rek ci àjjuma ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm ba noppi suñu wooteetee bisu àjjuma ngir julli bàyyi leen njaay mi mboolem li ci àddina ab jaam di ci xëy di ci yëngu ba ngoon am njaay la njariñ la ca bëgg day def aw ñaqam ngir mu jariñu ko moo tax lépp am njaay la ko tudde ka doon gasum pax ka doon yor tureel defar këram ka doon def leneen ñoom ñëpp am njaay lañ yore mu ne bàyyi leen ko te dem wuy ji ndax moo gën bañ demee wuy ji ba noppi sallallahu alayhi wa sallam daf ne koo xam ne nag imaam toog na ci minbar bi soo waxatee xamal ne sa julli baaxut maam sa àjjuma yàqu na ji néewul maam sa tuyaaba ja nga waroon am yaa ngi sëgg ko siggi waaye amoo dëgg-dëgg àjjuma xanaa kon bu yàlla wootee ba nit ñi ñëw yonent bi ne déglu leen léegi kon imaam lu mu war a wax nit ñi yàllaa ko wooteel yonent bi ne déglu leen kon imaam foofa ndekete mooy jëmm ji nga xam ne moom la ñaar ñooñu ne nañ ko ñëpp déglu lu mu wax dañ ko war a jëfe kon moom it responsabilité am bu rëy rëy la moo tax imaam bu taxawee ci kanam aw nit wal naa am xam-xam ni ki Sëriñ Murtada ni ki mbokk yi xam-xam mënul ñàkk bu fekkente ne bëgg nañ jumaa ji defar société bi defar ruuxu nit ñi nit dañoo war a defar ruuxam maanaam muy yëg yàlla muy koo xam ne bu déggee lu dégguwul sax day tiit xel mi nga xam ne boo ko yónnee mu dem boo ko yónniwul mu dem léeg-léeg sa xel ne yow dem foo xam ne wóor na ne sa tànk ak sa bët ak sa dara ñemewu faa dem nga tiit yëpp ne fam dem waru faa dem nga ñot di waat ko mu delsi moo tax sëriñ bu mag bi wax na wax joo xam ne ñu ngi ko jële ci al imaamul Xasaali mu ne képp koo xam ne bëgg nga booy julli di ko mën a teewlu ba nga julliwut dangaa war di teewlu yàlla su booy julli da nga ko mën waaye bu fekkee boo julliwut sa xel ne ci lu ne xel day rëcc dem waaye doo ko ba da nga koy xëccaat léeg-léeg mu dem ci dara loo xam ne da nga koy xëcc delloo si waat ko man ngaa tari dara mbaa nga wax dara sax subhanallah wala nga wax loo xam ne xel mi dana ñibbisi bu yàggee ba xel mi nekk ak yow borom xel bu neex ngay doon kuy jàpp te doo fàtte ngay doon booy jaamu yàlla tam da nga koy mën a taawu kon da nga koy mën a teewlu kon julli ndekete ruux gu defaru dana tax borom mën a julli loolu ndekete imaam mooy professeur bi mooy ruuxaani bi mooy rabbaani bi nga xam ne moo war a xëcc nit ñi jëme foofu moo tax xudu zinatakum inda kulli masjid nangu wuñ ilimaan di dem jàkka ja sol loo xam ne lu oyof la laalul parfum mel noo xam ne daal boo ko gisee doo yëg yàlla ci moom dañoo bëgg mu am personnalité la muy sol la gën a baax ci li waa réew mi di sol bu ko mënee da ko war a sol bu mënee bees moo gën su mënta beesit na set wecc bu mënee weexit moo gën mu yor bant boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan yor nga xam ne sunna la asa xamlul asa ci sunnanul anbiya la bokk muy ŋàbb aw yan mu ŋàbb bant ba ñëw toog ci minbar bu toogee jëmmi fa ko yàlla toll ak na nga koy yëgee mboolem ñi jàkkaarloog moom noonu lañ koy yëgee ndax dinaa moo la boo xam ne ñoom ñëpp da leen di jox safara su boobaa
ku fa jógee ba ba nga fay dellusiwaat loo sàggan bu dee xaw ngaa góorgóorlu jëlee nga fa loo xam ne bala moo ruus ba jeex dellusiwaat nga te ruus it dafa des leneen dollikuwaat yi bu yàggee nga am lu bari te noo koy wax léegi suñu boroom déggoog moom awliyaullah yi nga dégg leen bu ñuy wax nga xam ko wala nga di ko yëg mooy faaw nga am réseau bi nag fu sori faak jege lépp a ci yam mooy am ca rek xam nga ne ku yor xuujug téléphone bu amee piis am connexion dana lu mu doon ak xuuj mooy ku ñàkk solo nu mu mën a mel rek dana am connexion. bu nit ki amee téléphone ba gën a rafet mooy nit koo xam ne boo ko xoolee jàpp ne lépp a ngi ci waaye amul connexion ruux am nekku fi kooku mooy téléphone bu rafet boo xam ne nii yu gën a jamono la waaye piis ñëw ci mbaa bi ci piis nekkee tam amul connexion. kon ndekete nit ki ak boroomam faawu mu góorgóorlu connexion bi nag léeg-léeg réseau bi neen day naqaree ka neex léeg-léeg ngay julli mu mel ni kuy lekk pepp du la sax dara léeg-léeg ngay julli mu wër la ne maanaam yaa ngi yëg lu bari waaye te bàyyi rek. kon juma bokk na ci li muy def mooy day njëkk a defar ruuxu nit ba nga xam ne day tàmm sax jàkka ji bu déggee nodd duutu amati jàmm dana julli ji wala dana julli waaye déggu nodd mu mel ni kenn waxut ak yow nodd ku ko dégg waxatuñoo kenn ku dul yow mi ko dégg boo wuy jiwul rek dangaa defut sa warteef. kon benn bi ci des mooy ijtimaaiya maanaam société li ñu koy tuddee maanaam wàllu société. jumaa da ciy liggéey bu rëy ndax mboolem ñi dëkk ci koñ bi li ñuy xewle ci lu neex jumaa ji moo ko war a njëkk a yëg ndax bu nit ñëwul sax dañuy jàpp ne ana diw lu tax ñëwul dañ ko war a laajte. bu fekkee dañ ne démb ba tey de yëguñu ak tukkeem dañu ne diw de bu tukkiwul rek te ñëwul am na lu xew ñu dem am ko dem seeti ko. su fekkee daa jar taxaw ci ordonnance daa jar lijjanti ca kër ga ba ci bu dee dépense sax luñ ca man ci dajale ko dañ ko war a def jàppale ko kooku ñu ngi koy jël di ko rabt ñu ngi koy yeew di ko takke ak jumaa ji ñu ngi koy takke ak waa jumaa ji. su fekkee dañoo gis ne diw ak soxnaam wala diw ak rakkam wala diw ak maanaam ab diggante donte ay dëkkandoo lañ nit yëpp ne ñoom ñaar nañu war a neexoo wala ñii niñ war a neexoo wuñ ni loolu bala ñoo def dara jumaa jee ko war a njëkk a yëg. jumaa su fekkee rôle ba mu war a joué na ko pour ñu dem police mbaa gendarmerie lu jafe lay doon xanaa kaaj ji moo xam ne déggul waar déggul neexal déggul laabiire déggul laamisoo nga xam ne moom dara du ko delloo ginnaaw feeg loolu amut yaakaar naa bala ñoo dem gendarmerie wala police dana yeex. kon société li koy liggéey li koy tabax bokk na ca maanaam juma te loolu rôle boobu yépp nag mi ngi centré wu ci boppu imam moo yore sañ-sañ boobu moo yore responsabilité boobu. bu fekkente ne tudd doom yàlla ku ñëw àddina des koy joxu tur moom lañ ko war a yëgal. même su fekkee am nga sab xarit mbaa sab sëriñ mbaa koo xam ne bu ñëwee day joxew tur ndax joxew tur yow mën nga koo defal sa bopp. soxna si sax mën naa tudd doom ji ndax nodd ci noppum ndeyjoor li xaam ci noppum càmmooñ daal di ci taf ñëw ci noppum ndeyjoor bi taf li ci daal di koy tudde naa la diw. bokk na ca ñaan yi nga teg sa loxo ca bopp ba wax yaa raqiibu juróom-ñaari yoon jàng innaa anzalnaahu taflita ngir am na lu bari lu mu cay def. loolu jigéen ju yeewu sax mën na ko. waaye ci wàllu société ak organiser ak defar ko mooy tax ñuy dem ba ca imam ba wax ko yëgal ko waa jàkka yëpp yëgal ko waa koñ bi ndax gan dafay ñëw gu tedd gu jóge ci suñ borom te indiwaalewul dara ci bàkkaar ñu ñëw daje rendil ko ab gàtt jox ko tur wu rafet saafuwante ko. su fekkee kooka daa am ab sëriñam wala ak xaritam wala koo xam ne wala réew boo xam ne man na li ñëpp man su boobaa bu dikkee imam da koy bàyyi mu tudd ko. léeg-léeg sax ñu puusante ko ku ci nekk kii xam ne imam bi moo fi teewal ñëpp te lii may def man na ko te kii nga xam ne moo tax ma ñëw fi moo koy jiite waxtu yëpp kon xanaa teraanga la rek mën nañoo dem ba yàgg kenn ci ñoom def ko. kon loolu yëg-yëg boobu ak déggoo boobu dafa am solo ci wàllu société te leneen lu ko mën a mayee ci amu fi
ndax bu dee ab daayira la ña bokk sëriñ boobu tuut ñoom doomu ñoo woote daayira ba te daayira ba benn xaaj la ci quartier bi benn xaaj la ci société bi waaye li ñëpp bokk fatiha ak saar wañ koy teg ak ruku ak yàgg la ca aju lépp ak yàlla nee na ak yonent bi nee na kenn ëppalewu ci sa morom lu dul ku la gën a mën a dégg te gën laa mën a jëfe ba noppi barab ba it kenn moomu ko yàlla moo ko moom tabax loo ko julli ji muy farata ci ñoom ñu tabax ko sawaa'un al-aakifu fiihi wal baadi ki nga xam ne dafay ñëw dëkk ak jàkka ji nga xam ne fi la dëkk ak ki nga xam ne nii dafa jóge ca àll ba ñëw ñoom ñoo bokk yam ci jumaa ji gan amu fi jumaa amul gan xamu ko min xaysu bu dee warteef ya yañ fa war a wàccook moom kon jumaa ndekete ci wàllu ruux moo ci gaaw bu dee ci wàllu société boo demee tey fu mel ni ki Mauritanie ak yenn réew yi donte moom da cee gën a doy waar wàllu jàng sax toog ci biir jàkka ji kenn ku ne nekk ci ruq yor sa téere di jàng ni ngay gaaw a déggee li ngay jàng ak ni nga koy mokkale bu doon sa biir kër nga toog wala ca biir daara ja jàkka ji moo gën a gaaw ndax am na ruuxaaniya bu fi nekk boo xam ne boo ñëwoon tax dugg fi di jaamu yàlla am soxla ñëw ne naa toog ci benn ruq dem ba sës ci jàkkaarloog penku bi sës ci miir bi boof fa di wax ak sa borom ñetti waxtu yéen fa boof wala ñaari waxtu moo ëpp doole fu boo fanaane woon a toog ci sa ruq ba fajar di jot ndax am na lu ne ci biir jumaa ji loo xam ne ndax day néegu yàlla moo ko moom te bis bu set dañ fiy jaamu yàlla amul lu ñu fiy def lu dul jaamu yàlla kon jumaa ndekete dara wecciwu ko ci société jumaa jooju itam ki koy taxawee muy imam am na lu bare loo xam ne ñun ñii dëkk ci koñ yi wàccooguñ ci ak suñu borom wàcceeguñ ci ak imam am na imam yoo xam ne tabaski day jot seenum xar ñoo koy làqar ci te ki li imam na moom miskin la li moom laa gën a yërëm ci nit ñi xam nga lu ko waral maanaam quartier bi ku ne salaamaaleykum am lu muy lijjanti am lu mu bëgg bu demee ci kenn ñëw ne ko damaa bëggoon lu ma paase ndax damaa ñëw doon seet si sama men mbokk ma ñëw fekku ma ko fi ñu ne ko kër imaam a ngee xamuñu am na comme déet bu nit ñëwoon tam ne damaa bëgg lu ma lekk mbaa damaa bëgg fu ma fanaan wala mu ñëw akuk jaaxle googee xel du dem ci kudul imam boo ko defee kee def ko nga xam ne bis bu set day recevoir ay nit ba ngoon jot nam war a jaamu yàlla nam war a taxaw njabootam lu ci bari duutu ko man pourtant moom moomee xamuñu ne ñooñee fay dem dafa am lu ñuy wuti imam du denc dara ndax ñemewoo denc ab 5000 francs nit ñëw wag loxoom wan la ca loo xam ne la maa ngi nii wan la ab ordonnance ne la juróom-ñaar téeméer lay jar mu wóor la ne lii mu wax dëgg la nga denc ab junni bu jëm suba loolu benn imaam ñemewu ko te ñooñu dañuy bari am koo xam ne as jox na soo xam ne day solo ba nga defee ne mu ñëw ne maanaam amaguma lu may taalal sama njaboot man gis naa koo xam ne nit dafa ñëw ne amul lum togg mu laaj soxna diw ndax ceeb des na fi luñ ko mën a jox mu ne ko ceeb biñ tay ba noppi moo fi des mu ne waaye doo defaguñ ko ci cin li mu ne déet mën nañ ko dindi ceeb biñ tay ba noppi lañ ko jox mu dem mu ne ko moom mii kum leb mën naa am doo ko lebal te man su ma demee ca borom boutique ba mu lebal mu ne ko demal ca boutique ba lebi mu dem lebi ca boutique ba ñëw mbokk yi jumaa rëy na rëyaay boo xam ne ku ko yan nit muy bàyyi ay yitteem tukki sax du ko man imam li mu war a tukki mënu woo tukki du doxi ak mbokk li ci gën a bari xanaa nit ñëw mbaa mu am occasion boo xam ne day raatale te du matal heureusement bi téléphone yi amee ni nga xamee ne noonu la ko waa koñ bi soxloo fa mu dëkk ci ak mbokk jàng ba am xam-xam am ak ñoom ñëpp ay relation kenn ku ci ne boo sañoon weer wu ne danga ko teg bët waaye ñooñee ñëpp quartier bi nangu na ko ci ñoom léegi quartier bi fan la koy féete pour rôle bi nga xam ne moom lay joué ci jumaa ji man koo joué
mbokk yi jumaa ba ci jàngale boo ñëwee ci tarbiya ruuxiya nga ñëw ci shu'uun ijtimaaiya wàllu société nga ñëw itam ci wàllu éducation maanaam yar jumaa boo ci dikkee mboolem ñi ñëw julli si dañuy yaru yar boobu buñ jàpp ne jumaa ji rek la buñ ñibbee mel ne neen boo ñëwee ci jumaa ji xanaa doo tàllal say tànk de jublu penku tàllal say tànk moom ko néewul ci jumaa sax wóoroo koo def penku boo ci jubloo ropp nga war def banque say tànk ndax alkaabatul musharrafa kaaba nga nga xam ne kuy julli fa ngay jublu foofee nga tàllal say tànk jëme kon boo toogee jublu penku wóoroo tàllal say tànk danga ko war a banque kon xanaa bu dee biir jumaa ji néegub yàlla bi taxul ñuy wax waxuñu nag ko ay tànkam baaxut nga xam ne bu ko defee ñetti minutes sax bu jógee du taxaw kooku dafa am ngànt dafa am toogaay boo war a toog boo nekkee ci biir it boo julliwut war ngay jikkar wala nga yoru téere di jàng loolu ñu ngi lay jàngal ne maanaam toog loxoy kese te nekkoo ci dara maanaam ab jullit sañu ko kon boo demee sa kër mu wóor la ne yow mii kat dangaa toog rek xoole sa xel moom mu mënatoo ko téye ndax defoo dara mënoo amul jukki boo jàng mënoo jël sa kurus tudd yàlla mënoo def ay rakka bu yooyu yëpp amut xëy na ci wàllum njaboot xale yu ndaw yi soxna yi ak ñeneen ak ñeneen ba tey foofa itam yar ba nga jëlee woon ca biir jàkka ja ba nga dikkee danga ko war a dund ak ñoom da ngay tànq ja ca jàkka ja ñëw di sotti si ci biir kër gi ba ci ku julli si wut bi nga ñëwee war ngaa lijjanti ndax ñëwut jàkka ja bi mu ñëwut lan mooy ngàntam bi mu amee ngànt ndax julli na fii ci kër gi su fekkee julli na fa jaanam wàcc na ndax am na ngànt naka noonu bu dee ci wàllu tarbiya boo ñëwee ci taalim jàkka yépp dafa jaaru woon muy am ruq boo xam ne zaawiya boo xam ne waa koñ bi dañuy ñëw di tëral lu seen xam-xam di tëral lu si xam-xam di jàng seen diine mbokk yi sàppe soo xam ne mat na ñeent wala ñett wala ñaari sàppe mu am ca ñoo xam ne ñi ngi sëgg ka siggi te seen faatiha rafetu saar wañ cay dolli it mën naa am rafetu dañ koy jaxase boo ne qul yaa ayyuhal kaafiruun loolu sax moom ñu bari mokkal nañ qul yaa ayyuhal kaafiruun léegi ndax bañ déggee ne qul yaa ayyuhal kaafiruun naafeq du ko mokkal ñu bari danañ ko jéem a mokkal kon kenn bëggut a doon naafeq waaye su fekkee nag nit ñi dañuy julli si te ñenn ñi seen faatiha rafetu war nañ koo defar nit day toog ba yàgg mu ñëw ci imam mbaa ñëw ci ku njàng ne ko déglu ma tari faatiha ba xam ndax faatiha kat mooy ak julli daa war a rafet mu déglu la ngay tari di tari lu ci yàqu mu jubbantil la boo noppee nga teg ci aw saar alquran du màggat boo amee falaxi ak naasi ak faatiha ba ngay sa giiru dund ban nga koy jullee moo ngay tàmbalee bàqara di ñëw a yem alquran fépp a yem amul am saar it la garaaw mooy dënnu jëmm joo xam ne benn aaya alquran fanaanu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit koo xam ne benn aaya alquran fanaanul ci biir dënnam mi ngi mel ni kër goo xam ne néeg boo xam ne dañ koo defar ba noppi bàyyi ko noonu mu ràpp amul meuble amul lal amul moquette amul dara boo fa gëjee xam nga ne boo dikkee ay lënd ay mbóot boo duggee moom doo fa toog doo fa taxaw kon nit koo xam ne ab aaya fanaanul ci biir xolam li mu ci bëgg a wax mooy ni néeg boobu ñàkkee njariñ te bari ay lor jëmm jooju noonu lay ñàkkee njariñ te noonu lay bari ay lor kon nit ab jullit war naa góorgóorlu ba lu mu néew néew as lëf ci alxuraan nu mu mën a toll nekk ci biir ab dënnam kon jàkka ji am na responsabilité ci jàngal nit ñi léeg-léeg ñuy toog jël kenn ne képp koo xam ne maanaam fi mu ne nii jaar woon na ci jumaa yi ak jàkka yi loolu bay na xilaale yi la entre parenthèse ñuy defar benn boîte société yi boo demee boîte à idée lañ koy xawma kees goo xam ne dañ koy fixé képp koo xam ne am nga sa ab xalaat bu rafet buy doxal société bi mbaa am nga looy critiquer da nga koy bind dugal ko fa semaine bu nekk wala période bu ñu la neex ñu dindi ko xool
luñ jàpp ne lii nit ñi wax nañ ko te dëgg la te dañ ko war a defar ñu defaraat ba ci yow directeur bi sax sa comportement sax buñ xoolee mën ngaa gis ne am na luñ la ci wax loo xam ne danga ko war a defaraat loolu jumaa yi waroon nañoo am kees koo xam ne ajjuma ju nekk wala bis sàngam bu nekk dañ koy ubbi mboolem laaj buñ fa fekk ñu xool ko tontu seeni borom te wutal ko heure boo xam ne képp ku fa amoonub laaj da nga xam ne bis sàngam ca la ñuy tontu laaj yi koo xam ne itam dafa am loo xamul wala loo war a xam ci sa diine ci lu ñuy pratiquer xam nga laaj nangam farata la mbaa sunna la bokkut ak ngay jàng te xamoo la ngay jàng wala booru kooyee wala nga jël ab sunna wala nga bàyyi ab farata noo koy régler maa ngi gis démb ci internet bi ku laaj benn laaj ne waa kii da doon julli suba waroon a julli ñaar rakka mu julli ñeenti rakka lim waroon a waxit waroon a jàng biral ca kaw mu wàcce ko waxu ko ca kaw loolu ak fiir la dafa bëgg a wax bëgg a wane ne ku yokk day sujjuut ba'da salaam ku wàññi day sujjuut qabla salaam daa bëggoon a dugal ñenn fekk na julli ga daa yàqu googu julli du ñuy defar julli bu dee dangaa juum dolli lu toll ni julli ga ñaar rakkaa la nga juum dolli te ñaar muy ñeent julli ga yàqu na bu dee gee la ñeent la def nga ko juróom ñett julli ga yàqu na الذي يرزقكم إن أمسك رزقه